mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di amaat mbégte lool di kàttan yéen fas yéene di teel xibaaru météo yi géej gi li ci amoon commencé naa dal ndànk tekkaaral la ñu am ci fan yi wax sama mbokki nappkat yi mën nañoo dem géej mais li gën a fës ci xibaaru météo yi mooy naaj bi daanaka temps yi niir yi bëriwuñ ci jant bi asamaan su fenk la ñu am mais nag terul ba tey seddaayu guddi gi jëm ci fajar gi mi ngi am ba tey gën a ràññale nag diggante Ndar Ndakaaru ba côté Ziguinchor maanaam dafa topp waaxu Ndakaaru yi ñu xool nag nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee Afrique sowu jant boo la ko xamee surtout ci côté Sénégal niir yi bëriwuñ fi nañu am ay niir mais niir yi bëriwuñ parce que jant bi daanaka na fenk bu baax ci bëccëg gi loolu nag terul ba tey seddaay bi nga xam ñu ngi koy am mi ngi fi ba tey sedd bi nag mi ngi gën a ràññale ci côté Ndakaaru Ndar ba côté Ziguinchor topp géej gi mais di ci def ci digg réew mi yëpp tàngaay bu fës lañu am parce que li jógee ci Sahara mi ngi ëpp dugg ci réew mi ànd ak tàngoor ak mbooyo moo xam ne takku na lool fan yii ñu xool nag nu muy demee tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci wàllu seddaay bi comme ni ma ko waxee ci côté bët sow réew mi lay gën a am diggante Ndar Ndakaaru ak côté Thiès fi diggante Ziguinchor Sédhiou tam foofu fukki degré ak juróom-ñeent la ñuy am ñaar fukki degré ak ñeent ñu am ko ci gox-goxaan yu bëri ba ñaar fukki degré ak juróom ñu am ko Kaolack mais nag rawu gàddu gi ñu ngi koy am fële ca Bakel mu am ñaar fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko Linguère digg réew mi ak côté penku réew mi ñaar fukki degré ñett la ñuy am ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Kédougou ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Matam bu ñu xoolee bëccëg gi ñu xool nu muy demee ci wàllu tàngooru bëccëg bi tàngooru bëccëg boo leen xoolee Ndakaaru mooy gën a yokk tuuti ñaar fukki degré juróom benn lay am démb ñu ngi saytu woon ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñeent mais yokk na tuuti mais terul ba tey seddaay la parce que boo xoolee boo ko méngalee li ci des tàngaay lu tar la ñuy am lu mel ni Kaolack na am fanweeri degré ak juróom-ñeent ñeent fukki degré ñu am ko Fatick biir Saalum réew mi ñeent fukki degré daal di dépassé tuuti parce que Ziguinchor am ñeent fukki degré ñaar Sédhiou am ñeent fukki degré benn ñeent fukki degré benn tam ñoo am ko Kolda raw gàddu gi daal ñu ngi ko am fële ca côté Ziguinchor bu ñu demee ñeent fukki degré nañ ko am Tambacounda ñeent fukki degré benn ñu am ko Kédougou ñeent fukki degré benn fële Matam ñeent fukki degré ñu am ko Bakel ak asamaan soo xam dina fenk bu baax pareen say nag ñu am ay niir mais niir yi daanaka du takku lool bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee seddaay bi daanaka ci gox goxaan ni côté jéggi géej gi lay am li ci des yëpp tàngaay la ñuy am ba ñu tëj nag nañu wax suñu mbokk chrétiens yi ci directeur général ak personnel ANACIM bi yëpp ñu leen souhaité kooru jàmm voilà ñu tàggaloo nag na ngeen dem ci page Facebook Twitter ak YouTube ci ay xibaar yoo xam dañ ko gën a ràññeetle loolu lañ leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam